allahu akbar suñu borom yam waaw rubaa parce que loolu mooy recommandation yàlla suñu borom bi muy lim rek leen ñaar ñett ñeent ñu ne waaw suñu borom comme ci ñeent la yem nañ dem ci ñeent mais indil ma laay bu suñu borom ne bu leen weesu ñeent foofu noonu laa bëggoon waxee parce que dama dégg ne ñu ne parce que ñi ci des alxuraan ñi ci des bu ñuy indi fukki sëy ak ñett yàlla aay mais dépassé kat nekku ci am na nag ay hadis yoo xam ne si xayru maqbul la de kenn dama ko indil naan ay yonte bi ñenn ko ni nii di danaa la wax ay ulama yu mag yoo xam ne si dépassé nañ ko waaye fukki sëy ak ñett yàlla aay hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa akhawatu ukti wa matum bi'atukum wa khatum ra'atukum wa hamsakum wa kullu fi'lukum lakum ta'budu bi dafa ko ne fa ñak wala dafa dund asalkum wa tay ba illa ma qad salaf fukki sëy ak ñett dépassé ñeent newu ci maa ko wax kon d'accord nag lu ñu lay autorisé nga am lu ëpp ñett asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq xam naa kuy seetaan yi nga xam ne mooy jataay yi am ci bërëbi taskatu xabaar yi Sénégal te amuk dégg ci diine sa xol du neex waaye da nga amum tiitit ndax indi gu ñuy indi ay nit yoo xam ne dañuy wax ay njaaxum ci diine yu mag lu mel ne li waa ji nga xamante ne moom la bokk ndéggatam ëndaale di wax njaaxum yoo xam ne ci bànneexu bakkan la ko teg benn muy dab bànneexu boppam wala muy dab bànneexu ñeneen ñu xëtt ndigalal yàlla tabbi ci lu sharia aaye mu ñëw ne naa xëtt sharia jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala ngir baaxal loole nga xam ne sharia da koo bonal jéggi rëdd yi nga xamante ne moom la sharia ni bu ko kenn jéggi ma rafetal ko taaral ko ci kanamu nit ñi ngir ne yee yaay man daa koy def wala am nañu koy def te ñooñee dama leen a war a baaxalal la ñuy def donte damay xëtt sharia moom lañu war a wëlbati weñ wañaar loxoom mu ñëw fekk si la ñooñee di def te tegewut ci sharia waaye du càggante ne dañuy wañ loxo ñi nga xamante ne ñoo wàcc ndigalal yàlla ngir ñu ñëw tënku ci ndigalal yàlla lii ak tooñ gënu koo rëy njaaxum it gënu koo rëy jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala it gënu koo rëy lim doon wax mooy dagan na wala boog amul fu fenn fu alxuraan teree ne nit ki bu mu takk lu ëpp ñeenti soxna amul fu ko alxuraan teree mu indi benn laaya boo xam ne ci la yàllay wax ñi nga xam ne dagan na nit ki takk leen ak ñi nga xamante ne daganul nit ki takk leen yàlla lim ñi nga xamante ne daganul nit ki takk leen muy nit ki ndeyam wala bàjjanam wala tantaam ji bokk ak ndeyam wala doomam ju jigéen wala yu ko nuru ba yegg ca ne daganul it ngeen boole ñaari sœur yoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ndey rek wala ñu bokk baay rek nga boole leen takk soxna ci jenn jamono boole leen takk ca mujj ga yàlla ne lu dul ñii ma lim dagan na ngeen takk leen soxna waaw waa ji de bi mu limee laaye bi moom ndax gis na ni góor dagan na mu takk jigéen boole koog bàjjanam ndax góor dagan na mu takk jigéen soxna booleeg jigéen jooju takk bàjjanam ñuy wujje ñoom ñaar bàjjanam bi bokkal baayam nday ak baay wala ji bokk ak baayam nday wala ji bokk ak baayam baay rek ndax dagan na góor takk jigéen boole koog bàjjanam ñuy wujje ci jenn jamono ndax dagan na jigéen ndax waa ji moom gis na ni dafa dagan jigéen góor takk ko boole koog tantaam ji bokk ak yaayam nday ak baay wala bokk ak yaayam nday wala bokk ak yaayam baay boole leen ñuy wujje ci jenn jamono comme yàlla ni mu teree ne bu leen boole ñaari sœur yu bokk nday ak baay wala nday rek wala baay rek ñuy wujje ci jenn jamono loolu de laay bi tudd na ko waaye ndax tudd na ne jigéen deesu ko booleeg bàjjanam deesu ko booleeg tantaam ji bokk ak ndeyam comme niñ ko waxee
loolu laay ji tudd ko ndax moom daa gis ne daa araam boroom xam-xam yi dañoo gis ne dafa araam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne loolu dafa xaraam laa yujmau bayna almarati wa ammatiha wala bayna almarati wa xaalatiha deesul boole jigéen ak bàjjanam ñuy wujje ci jenn jamono genn góor di seen borom kër deesul boole jigéen ak tantaan ji bokk ak ndeyam baay wala ndey ak baay wala ndey rek ñuy wujje ci jenn jamono comme ni mu xaraamee yàlla wax ko ci laaye jiine deesul boole ñaari sœur ñuy wujje genn góor nekk seen borom kër ci jenn jamono kon lii dafa leer yu wane ne kon moom lim doon wax ne yàlla tuddul ci laaye bii ne deesul takk lu ëpp ñeenti soxna ñu ne ko am na leneen loo xam ne daganut te yàlla tudd ko te loola dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi koy junj di wax ne am na xadiis nag yoo xam ne waxuma nangam di wax ne bu leen dellu ci xadiis yi ndax xam na ni boo delloo ci xadiis ya bànneex bi nga xam ne moom lay topp ak dabu bànneex ñi nga xam ne ñoo jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala ba takk lu ëpp ñeenti soxna xadiis ya bu boobaa day dindi loola sànni ci àll ba wane gu leer ne loolu daganut danañ ñëw ci xadiis yooyu waaye bala ñoo ñëw ci xadiis yi ginnaaw bi ñu tuddee laaye bi ak loolu ñu ko ci wax dañuy ñëw ci laaye bi nga xamante ne moom la njëkk a tudd ne yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne góor ñi la doon waxal ne leen takk leen lu leen neex ci jigéen ñi ñaar wala ñett wala ñeent bu fekkente ne xam ngeen ne bu ngeen takkee lu ëpp benn nag du ngeen maandu yàlla ne yem leen ci benn waaw laaye jooju nga xam ne moom la tudd ba pare daan ne foofu yàlla waxul ne bu leen weesu ñeent ñu ne ko kay bu fekkente ne dégg nga làkku arab dégg alquran ji nga xam ne ci làkku arab it la wàcc bu boobaa da nga xam ne daganul nit ki weesu ñeenti soxna buñ sukkandikoo ci laaye ji ndax yàlla dani fankixu ma taaba lakum min nisaa takk leen lu leen neex ci jigéen ñi loolu dañ ko boyal de mu daan ne ñaar ñett ñeent loolu lu muy firi mi ngi mel ne ñu ne la mbooloo ngi nii moo xam ne jëlal ay dërëm a ngi nii mbooloo mi séddale leen ku ne par ñaar wala ñu ne la séddale leen ku ne par ñett wala ñu ne séddale leen ku ne par ñeent kiñ digal loolu ñëw mbooloo mañ ko wax mu séddale leen loolu mu ñëw jox leen ku ne juróom ku ne mu jox la juróom bu boobaa kooka topp na ndigal wala xëtt na ndigal wàcc na ndigal kon yàlla ci laaye ji daf cee xamle ne kon daganul nit ki weesu ñeenti soxna ndax loolu la lim bi mu lim di firi loolu la lim bi mu lim di firi ci làkku arab muy lu leer nañ ñaareel bi mooy bu fekkoonte ne yàlla dafa boyal ne takk leen lu leen neex nga xam ne nit ki sañ naa takk lu ëpp ñeenti soxna bu boobaa yàlla lim bi mu tudd ci laaya bi bu boobaa du am chance te yàlla nit sax wërta waxee noonu waxuma ne nag yàlla mi nga xam ne lépp a ma mat kon bu boobaa yàlla lim doon wax doyoon na mu wax ne takk leen lu leen neex ci jigéen ñi waaye nag bu ngeen xamee ne bu ngeen ëppalee benn du ngeen maandu na ngeen yem ci benn bu boobaa yàlla loolu lay wax mu doyoon sëkk kon bu doon da koo boyal loola neex takk waaye dafa wax ni fankixu ma taaba lakum min an-nisaa na ngeen takk lu leen neex ci jigéen ñi bu doon boyal rek la kon laaye ji fii doy na sëkk ngir boyal ndax fii dafa boyal waaye dafa boyal ba pare nag daal di indi ab tënk nag mooy mu indi lim ba bu doon tënk taxu koo jóg bu boobaa du indi ab lim du indi lim bi ñaar wala ñett wala ñeent rawatina comme niñ ko waxee ci tomb bu njëkk bi ne noonu boo ko waxee mooy sañoo weesu lim bi nga xam ne moom la tudd ci masana wa thulaatha wa rubaa wala bu doon dafa bëgg a wax ne lim yooyu misaal rek la bu boobaa dana indi leneen luy tegtale ne dagan na nga weesu lim boobu comme nam ko waxee ca suuratu Faatir ba mu tuddee malaaka yi daane malaaka yi dañoo am ay laaf masna wa thulaatha wa rubaa am na malaaka yoo xam ne ñaari laaf lañ am na malaaka yoo xam ne ñetti laaf lañ am na malaaka yoo xam ne par ñeenti laaf lañ am waaye lu mu ca teg
yazidu fi lxalqi ma yasha waaye nag noonu mu bindee malaaka yi ñu am lim yu mel noonu ci ay laaf am na malaaka yoo xam ne yàlla dana leen dolli ci nim leen bindee lu ko soob moo tax wér na ni am na malaaka yoo xam ne am nañ juróom-benni téeméeri laaf loolu tey taxuñoo jóg waaye kon liñ bëgg a wax foofu mooy bu doon lim bi dagan na nga weesu ñeenti soxna kon bu boobaa yàlla dana indi wala yonent bi lu indi lu xamante ne mooy tegtale loolu waaye loolu amul fii comme que yàlla fii la yem mooy wane ne kon mbir mi fii la yem muy lu leer loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi ci laaya bi mooy yàlla subhanahu wa taala da doon wax xéewal yi nga xam ne moom la defal góor ñi ak lim daganal ci ñoom muy ay xéewal yu rëy bu fekkoonte ne dagan na nit ki weesu ñeent bu boobaa yàlla dana tudd lu ëpp ñeent wala mu boyal ko comme niñ ko waxee ci tombu ñaareel bi ndax xéewal yi lu muy gën a bari lim bi lu muy gën a bari xéewal yi di gën a mat yàlla di ko lim ngir jaam bi taxaw ci sant xéewal yooyu kon yàlla fi muy indee ay xéewalam di ko waxal góor ñi ak yi mu daganal ci ñoom bu doon da koy boyal bu boobaa du ko tënk ci ay lim wala buy lim dana lim lu ëpp loola ngir xéewal yi gën a mat gën a bari ngir jaam ñi gën a taxaw ci sant ko waaye daf koo limité am fu mu ko yemale kooku moo aju ci jëmmi laaye ji nga xamante ne mooy dagan na ngeen takk ñaar wala ñett wala ñeent bu ngeen mënta maanu rek yam leen ci benn loolu kon muy lu leer ci làkku arab comme niñ ko waxee ci ñetti tomb yooyu ñeenteel bi nag nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mi nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom alquran ngir mu di ko leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saxaaba bu mas a ñëw ci moom bu tudd Gaylaan ibnu Salam ne ko dama tuub waaye fukki soxna laa am yonent bi ne ko téyel ci ñeent ñu la neex ñi ci des nga tàqali koog ñoom muy xadis boo xam ne bu wér la boo boolee ñaari yoon yi nga xam ne ci la jaare ñu jële ko ci Salim jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko boroom xam-xami xadis yi waxee muy xadis boo xamante ne kon bu wér la xadis yooyu lay wax ne nag moom buñ ca dellu di wan nit ñi ne xadis yooyu boo ca delloo moom maanaam du ko nangu déedéet alquran xadis moo koy leeral doonte alquran ji fii leer na nañ comme niñ ko waxee ci laaye bi waaye xadis yi ñëw nag di ko feddali di ko gën a leeral ndaxte ñu baree bari buñ bëggee topp ay caaxaan dañ naan la benn ñu ne la alquran ji daa bari ay déggin wala ñu ne la bu dee loola dafa dëppoog seen bànneex ñu ne la alquran lii la wax xadis moom bu ca dellu ndax xadis moom wax ja daa bari waa ji kon nii la bëgg a doxale yamul ci xadis Gaylaan ibnu Salama moom ñaari yoon yooyu nga xam ne boo boolee ñaari yoon yi xadis bi bu ñu nangu lay doon waaye dafa am ay shawahid mooy dafa am ñeneen ci saaba yi ñu bokkul ak Gaylaan moomu sax ñoo xam ne lu mel noonu arrivé na leen boo boolee seen kaa yooyee ak kaawu Gaylaan nga xam ne ñoo bokk même kaa bi la mooy benn waay bu tudd alxaaris ibnu qays al asadi wala qays ibnu alxaaris al asadi ak benn waay bu tudd nawfal ibnu muawiya ñoom ñaar ku ci nekk xadiisam ñëw na ni dafa dugg ci lislaam fekk am na la ëpp ñeenti soxna yonent bi digal ko ne ko téye ci ñeent ña ca des nga bàyyi leen nga xam ne ñoom ak xadiisu Gaylaan bee bu doon xadiisu Gaylaan ba rek la doy na manees na ko nangu waaye boo ci boolee kaawu ñaar ñiitim nga xam ne kon bu ci ne day dëgëral moroomam même bu ci ne bu fekkente ne am na ayib ju ca ne joo xamante ne boo ko booleeg moroomam ayib ja day daal di disparaître nekk loo xam ne lu ñu nangu lay doon lu ñu xam ci xam-xamu xadis mooy almutaabaat wa shawahid kon xadis bi nga xam ne moo tukkee ci yonent bi muy xadisu Gaylaan ibnu Salama am na ñaari yoon yoo xam ne boo ko boolee dañ koy nangu nga boole koog nag xadis yu ñëw ci yeneen saaba yoo xam ne même cas bi la boo ko boolee day gën a dëgër ne kon daganul nit ki booleendoo ci lislaam takk ñeenti soxna ci jenn jamono kon loolu mooy li nga xam ne ku mel ne al imaamu Shafii nee na kon xadis yi
boko bolek laaya ba daganul nit ki tak lu ëpp ñeenti soxna imam Shafii di kenn ci ñi nga xamne ñoy borom ngir yi ñeenti ngir yi nga xamne mo gëna siiw bo weesoo loolu borom xam-xami l'islam yi ñu bari ci ñoom toxal nañ ne borom xam-xam yi booloo nañu ne daganul ñoom ñëpp d'accord nañ ne daganul nit ki di takk lu ëpp ñeenti soxna ak booloo nag buñ ko waxee demal ca booloo ga nga xamante ne moo gën a neex a tënk mooy booloog saxaaba yi te moo ci ëpp doole itam saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñépp booloo nañu ci ne daganul góor di takkandoo ci wenn waxtu di takk booleendoo boog booleendoo même bu leen takkandoowul booleendoo lu ëpp ñeenti soxna góor sañu ko ci lislaam te amul kenn ci saxaaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a def loolu te ku ko def ñeneen ci saaba yi danañ taxaw xamal ko ne ko kii dafa xët li nga xamante ne jalgati li nga xamante ne mooy diggi borom bi tabaraka wa taala kon daganul nit di takk lu ëpp ñeenti soxna kenn ci saaba yi musu ko def ñi nga xamante ne ñoo ci takk ay soxna yu bari nga ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne dañ leen ci lim mooy ñoo xam ne dañ doon takk di wàcc nga xam ne duñ leen booleendoo ci jenn jamono kon borom xam-xam yi booloo nañ ci loolu kon ku mel ne al imam ibnu Hazm indi na booloogu borom xam-xam yi booloo ne daganul ñu takk lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono ñu boole lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono ci téeréem buñ naan maratibul ijma naka noonu al imam al Baghawi ci tafsiram boobu nga xamante ne mooy tafsirul Baghawi naka noonu ku mel ne Abul Abbas ibnu Taymiyat al Hafid ci téeréem boobu nga xamante ne mooy al fatawa al kubra ak ñeneen ci borom xam-xam yi al Hafiz ibnu Kathir wax na lu mel noonu comme niñ ko waxee al imaamu Shafii aussi wax na lu mel noonu ala kulli xaal kon loolu mooy wane ni kon boo xoolee alquran xool sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii leeral alquran xool li nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee booloo rawatina saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daganul nit di takk lu ëpp ñeenti soxna wala boog di boole lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono ku ko def da nga xëtt sharia ku la ko baaxalal dala ko baaxalal ci bànneex ak ci jalgati digi borom bi tabaraka wa taala waaye sharia lii la tër lii mooy li nga xamante ne moom la daganal amma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amoon na lu ëpp ñeenti soxna kooku la shakka ni ak jagleel la gu ko yàlla jagleel comme ni ko yàlla jagleele yeneen yoo xamante ne ay soxnaam bu leen fi bàyyee kenn dutu leen takk noonu la ko jagleele mu amoon lu ëpp ñeenti soxna moo tax moom képp ci xeet wi moo ko mas a def ci jamonoy saxaaba yi yaroo ci keppaaram xamoon ne am na lu ëpp ñeenti soxna kenn ci ñoom xalaatul woon a def loolu ndax xam nañ la loolu ak jagle la gu ko boromam jagleel ndax alquran lii la wax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax yonent bi nan lay amee lu ëpp ñeenti soxna ba pare kenn ci saaba yi ginnaaw bi mu tuubee dugg ci lislaam mu ne ko ñeenti soxna yii nga lu ëpp ñeenti soxna yii nga àndaloon avant ngay tuub tànn ci ñeent yem ca ñi ci des nga tàggoog ñoom loolu mooy wane ne ak jagle la gu ko yàlla jagleel kon loolu muy lu leer nañ di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmmal ñu sunu diine sàmmal ñu sunu pas-pas te musal ñu ci ñi nga xam ne ñooy toog ci télé yi ak ci rajo yi di wax di ay njaaxum ci diine ngir sànq askan wi ngir rafetalal ñi jalgati digi borom bi tabaraka wa taala ba def ay njaaxum ci diine la ñuy def te teguwul ci li nga xamante ne moom mooy diine ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq wallahu aalam ñu ngi jéggulu ci guddal gi